asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf mbokk yi ñëwaat nañ ak yéen ci jàngat yi ñuy def àllarba bu jot ngeen di ci ànd ak seen mbokk Khadim Amar fii ci Amar Production. tey nag ñu jàngat ci mbiru Ousmane Sonko convocation bi nga xamee ni def nañ ko mu war a wuy ji suba ci alxamis gi tombeek 3 novembre 2022. loolu nag tax na ñuy dégg ci réseaux sociaux yi fu nekk ñu ni Dakar fees na dell ak ay takk der dégg ko ci rajo yi ñu ni tamit dañoo wàcce lu baree bari ci Dakar ngir ñu sécuriser ndax woowuk Ousmane Sonko mu jàkkaarloog juge bi bu fekkee ni diglu rek la bàyyi ko mu dellu ngir ñu wëyal procès bi bu fekkee loolu dong la lan la mën a jur ci fitna ak ñàkk sécurité gu ci nekk ci woo ab nit mu dem wuy ji ci kanamu yoon waxtaan ak moom wecconteeg moom ay xalaat ci mbir moo xamee ni tudd nañ ko ca ngir mu delluwaat këram ndax loolu bu fekkee ni loolu kese mooy jubluwaay bi ndax jar na di génne suñu oto yi nga xamee ni moom la suñu takk der yi yar di génne li nga xamee ni mooy seen arme yi ak suñu grenade yi di ndax lépp nag ci suñu alal la ñoo ko moom ñun waa Sénégal est-ce que loolu jar na ko bu dee tamit ci jox Sénégal gi kaaraangeeg ngegu doy gis nañ fi yàq gaa ngi bari sàcc si bari ray gi bari loolu taxut takk der yi bari ci mbedd mi taxut takk der yi tamit bari ci koñ-koñaan yi ngir ñu yokk kaaraange doomu aadama yi kon nag woowuk Ousmane Sonko ndax daa am leneen lu ñu ci nar wala boog daa am leneen lu ñu làq ci biir loolu kenn xamu ko yàlla rek moo ko xam waaye ëllëg ak jàmm lu ne mën naa xew waaye nag sénégalais yi nañ am matuk lu ñuy def ñu def ko ci ak dal def ko ci jàmm def ko ci rek lépp loo xam ne mën nañ koo lijjanti te duñ ci xuloo duñ ci xeex bu ñu wuy kenn ci fitna moo xam ab opposant moo ko woote wala nguur bu fekkee ni nguur gi dafa woo nit ñi ci fitna na nit ñi bañ bu opposant bi woowee tamit nit ñi ci fitna nañu bañ ndax daal fitna xajul ci am réew te tamit kenn jaru ko waaye nag lu dul dëgg di yoon nit ki mën naa taxaw xeex ko ni mu ko bëgg a xeexee te du ci rey nit waaye tamit du ci sànni xeer du ci lakk pono waaye mën naa taxaw na xeex bañ àddina bi yëpp xam ni kat ñii li ñuy def teguwul ci aw yoon waaye tamit nag jàpp leen ni ab diglu la rek boo xamee ni day jàkkaarloog juge bi mu diglu ko benn nag mu dindi yu ay sartu yu mu tegoon ci kawam wala mu wëyal ko daal di wëyal waxtaan wi ba keroog ñiy egg ca bisub àtte procès boobu nag ñi ngi ciy njortu ni dara nekkut ci biir dossier bi jàpp nañ ni dossier bi li ko waroon a mën a dëggal lépp da koo weddi kon nag comme lépp lu ko waroon a dëggal da koo weddi dañuy jàpp ni juge bi benn option rek la am mooy déglu Ousmane Sonko su paree mu jël décision ginnaaw bi nag mu yóbbu ko ñu leen ca attekaay ba ñu atte leen wala mu classé dossier bi saa suite loolu moom moo ci mën a am kon nag juge bi ñu ngi koy déglu lépp ci ay loxoom la nekk lu ci mën di am ginnaaw diglu gi bu ñu toogee xalaat lim ci war a defaat mu def ko ci wéyal dossier bi te mujjantal ga dana wax ban décision lay def mooy day yóbbu procès wala day classé dossier bi mbokk yi kon lii ab jàngat la woon buñ doon def tey ji ci àllarba yi ñu ngi leen di jox dig daje beneen àllarba incha allah jaa ngeen jëf